maa ngi feddali sama laxasaay fas yéene ko ànd ak yéen nag kañ waaw. maa ngi feddali sama laxasaay te rafet njort lool nag ci liggéey bi. bu doon tawfeex ji nu am ak pëste bu nu am ak yitte ji nu am bu doon loolu rek itam nu war a rafet njort waaye loolu lépp tawfeex kese la sëriñ bi mooy liggéey bi. sëriñ bi moom liggéeyam moo ko yor fa nu bëgg mu àgg liggéey bi àgg fa it mënu ko fa yóbbul